asalaamaaleykum mbokk yi teel a gaaw fanweeri fan ci weeru tabaski ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonent bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fanweeri fan ci weeru juillet ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fanweeri fan bokkul ci lim yu fàtti lim bu rafet la kon tey ci gaaw bi rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca watu li ñu ciy tere ak waccandiku moom gaawu mooy ku ca sangu wala ku ca fóot ñaanuk bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci mbugalum sawarawu jahannam allahumma inni a'udhu bika min adabi jahannam. xadiisu bis bi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ña leen jiitu woon dey dañu daan jàppe seen bàmmeeli yonent yi ak bàmmeeli seen gaañu baax ñi ay jàkka kon nag yéen bu leen jàppe bàmmeel yi ay jàkka tere naa leen loolu. xadis bi muslim moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam inna man kaana qablakum kaanoo yattaxiduuna qubura anbiyaa'ihim wa saalixihim masajid ala fala tattaxidul qubura masajid inni anhaakum an dalik rawaahu muslim. waxtu julli yi suba waxtoom dana tàbbi juróomi waxtu wu tegal fanweeri simili ak juróom-ñaar, tisbaar benn waxtu wu tegal ñeent fukki simili ak benn yu toftal fanweeri saa, tàkkusaan ñeenti waxtu wu tegal ñeent fukki simili yu toftal fanweeri saa, timis juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak juróom-ñett, gee juróom-ñetti waxtu yu tegal ñeent fukki simili ak juróom-ñeent. loolu mooy waxtu julli ci Touba ak li ko wër. bu fekkee nekkoo Touba soo ko féetee penku ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne wàññil benn simili, soo ko féetee sowwu ñaar fukk ak juróom-ñaari kilomètre yu ne yokkal benn simili, soo ko féetee gànnaar wala Saalum téeméeri kilomètre yu ne yokkal benn simili. jant bi dana fenk juróom benn waxtu yu tegal juróom fukki simili ak ñaar, di so juróom-ñaari waxtu yu tegal fanweeri simili ak ñeent. yàlla nanu yàlla nangul te nangul leen amin.